est-ce que da ngaa bokk ci ñuy wax ni mënoo nekk riche bu fekkee doon woo alal wala amoo ku la jàppale wala da ngaa bokk ci ñi gëm ni mënuñoo tekki Afrique. livre biñ la indil ci série bii dina changer sa gis-gis bu baax a baax ci loolu. ki ko bind africain la d'origine congolais mu juddoo Afrique màggee Afrique tekkee Afrique mu dund ci pauvreté gu metti doon am $15 par weer lu matul 9000 francs te booba mi ngi am 28 ans bi muy am 35 ans am na lu ëpp $1 million maanaam ci lu matul 7 ans la jóge ci 9000 francs par weer àgg ci lu ëpp 600 millions francs CFA. li gën a neex ci téere bi mooy dalay wax étape yi mu jaar benn bi muy nekk pauvre ba ni mu nekkee millionnaire mu doon étape yoo xam ni ku nekk mën na cee jaar def li mu def pour am li mu am. ñoo ngi suñ première vidéo ci livre bi ñuy wax la Chèvre de ma mère ki ko bind tudd Ricardo Kaniama. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dañ leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm ñu di leen ndokkeel ci weeru koor gi tey ñaan yàlla nangu jaamu yàlla yépp. Ricardo nee na jàngal gi ma doon jàngal ñeneen ñi tax na ma xam lu bari ci liy waral pauvreté. ñu bari donte ñu ngi def ay effort pour génn ci pauvreté waaye terewul ñu continuer di nekk ay pauvre. loolu nag ñaari mbir moo koy waral. benn mooy yaakaar ne am nga formation bu doy ci wàllu xaalis nga doyloo loolu. beneen bi mooy ñàkk xaalis. ñu bari ci nit ñi am nañ ay rêve ak ay plan yu jaar yoon waaye amuñu xaalis pour réaliser ko. lan nga mën a réaliser ci àdduna bu fekkee yoroo dara ci xaalis. bu fekkee dañoo soxla xaalis pour réaliser suñuy projet nan lañ war a def pour am xaalis boobu. d'habitude duñ def dara lu dul toog di xaar bis ñëw nga dal ci. day mel ni rêve yi nga doon am bi ngay nekk xale. ay bu ma foroon saaku xaalis wala ma dox ba dugg ci kàmbu xaalis. yaakaar naa sa rêve yooyu ba léegi amagul. d'ailleurs yow sax dem nga ba xam ni mënul nekk. même chose la moo nga toog di xaar xaalis pour réaliser say rêve loolu du mus a ñëw. ak buy ñëw sax fan lay jógee. nga yaakaar ni nit dina la xool rek ni la 10 millions ngi nii wala 20 millions defal say projet. bu fekkee yaakaar nga ko mën nga continuer toog xaar ko waaye diglul histoire bii ba pare. Ricardo nee na gis naa xale yu amagul 30 ans. dañuy toog naan bis bu ñu amee 30 ans dinañ am xaalis bu bari. ma gisaat ay nit yoo xam ne dañuy am 30 ans. ñoom depuis bi ñu amee 20 ans ñoo ngi xaar xaalis boobu. te ba léegi ñoo ngi wax ci seen xel naan buñ ko amul ci 30 ans yi dinañ ko am ci 40 ans yi mbaa 50 ans yi. ba tey gis naa ay nit ñoo xam ne am nañ 40 ans am ñu am 50 ans. waaye ba léegi ay pauvre lañ. seen ngir gi dund ñoo ngi xaar xaalis boobu ñëw te ba tey ñëwagul. te ñoo ngi continuer ba léegi di xaar. kenn xamul ndax cay caaxaan lañu nekk wala li ñuy xaar dina mus a ñëw. loolu bu ñëwee sax est-ce que dina leen fekk ak kartan guñ mën a defee dara. ñàkk sens ñu bari mi ngi aju ci toog di xaar xaalis seen ngir gi dund. te xamuñu ni ñu bari defoon nañ ko avant ñoom pauvreté lañ deewaale. nee na ci Afrique damay dajeek ay nit ñuy wax ni ci seen famille yi nekk Europe lañ yaakaar pour commencer seen ay projet. bu ma demee Europe dajeek immigré yi dañ may wax ni xaalis lañuy lijjanti buñ ci jotee dañuy ñibbi Afrique. ñaari wax yooyu nag dafa contradictoire. yow miy topp téere bi te soxla capital pour commencer say projet. ndax da ngay xaar capital boobu ak ñaataat nga ko bëgg a xaar. 5 10 wala 15 ans. da nga bëgg a continuer di muñ ba kañ. ci kan nga yaakaar xaalis boobu ngay xaar. Ricardo nee na bu dee man nag xaar naa ay at xaalis boobu ñëw ngir ma commencer. fëgg naa buntu yépp dem naa ci samay famille dem naa ci samay xarit. dem naa ci association yi banques yi état bi waaye dara ñëwul. ba bi may am 28 ans dara. ci laa toog nag poser sama bopp benn question. mooy nan laay commencer à zéro. question boobu moo ma poussé ci ma trouver fi ñenn ñi jaar commencer à zéro ba nekk riche. ndax mbir mi waajoo ci wàllum recherche yenn base yi wala yenn règle yi du mën a ñàkk. benn ci base yooyu mooy bi ñuy utiliser ci téere bii ñuy tuddee la Chèvre de ma mère. base boobu mooy nan ngay def ba tabax sa capital ci moyens yi nga am. au lieu ngay toog di xaar bu amul app. nee na base boobu man sax ci commencement bi góoma ko woon. dama doon wax nan laa mën a amee recherche ci revenu bu ndaw bii may am. revenu bii nga xam ne daanaka mënumaa dundal. jamono boobu maa ngi doon am $15 par weer. muy 9000 yu manqué tuuti ci franc CFA. nee na hésité naa ab diir waaye bi ma delloo ci histoire Chèvre bi ma jël décision appliquée. commencement bi metti woon na ci man lool waaye continuer naa di tabax sama capital ndànk-ndànk. bi may am 35 ans am naa lu ëpp $1 million. imagineel jóge ci lu matul 9000 francs par weer. ci lu matul 7 ans nga àgg ci lu ëpp 600 millions francs CFA. ci même jamono boobu am na ay xaritam yu toog di xaar xaalis at yi di gën di dem. nee na ci bible bi dañuy wax ni ku am dinañ ko dollil. ku amul dara dinañ ko jox tuuti li mu war a am. looloo tax boo amul dara doo am benn banque bu lay lebal xaalis bi nga soxla. commenceel ci tabax sa capitalu bopp. looy gën a am xaalis di gën a am opportunité wu am xaalis bu gën a bari. ci téere bi Ricardo day leeral base bi ko may mu commencé à zéro dem ba nekk millionnaire. objectif bi mooy dimbali ñi nga xam ne à zéro lañ commencé bëgg a nekk riche. boo jeexalee téere bi di nga xam base bi lan la ak nan lañ koy pratiquer.
ak ban jafe-jafe nga mën a jàmmaarloo ak nan nga koy dépasser pour nekk riche. yëmul ci jàngal la nan ngay amee xaalis kese waaye dalay jàngal nan nga koy garder def ko mu màgg. comme ni nga ko xamee borom téere bi à zéro la commencé ci ñàkk gu metti dem ba nekk millionnaire ci lu matul 7 ans. yoon wi gën a gaaw pour réussir mooy nga jàng ci ñi réussir. moo tax ci téere bii di nga trouver sa point de départ pour nekk riche. ñoo ngi sàkk ci yow nga partager ko képp koo yéene mu nekk riche. ndax ku nekk ci ñun mën naa changer dundam bu xamee base yi te appliquer ko. nee na li gën li ma mën a def du séddale sama xaalis nit ñi. li gën mooy jàngal leen nan laa def ba am xaalis boobu ñoom it ñu mën a wutal seen bopp. comme li olof di wax au lieu ngay may nit ki jën bis bu nekk jàngal ko ni ñuy nappee mu nappal boppam. lii mooy histoire Chèvre de ma mère. mooy sama bëyu yaay. Ricardo nee na bi ma juddoo damaa fekk sama papa mu am benn tool bu rëy. tool boo xam ne dañ fa doon bay café. amoon na aussi façon jur yëpp ba ci ay ginaar. sûrement bokkoon nañ ci ñi ëpp xaalis ci village bi. dund gu neex lañ doon dund di lekk lépp luñ bëgg a lekk. waaye bi sama papa di nekk ci ay 40 ans fekk ma am 6 ans. benn bis la xëy rek feebar yàggul dara feebar bi yokk mu génn àdduna. alxames la gaañu àjjuma lañ ko rob. ci sensé la sunu àjjana soppaliku sawara. parce que tradition dëkk bi ñu nekkoon mooy nit bu génnee àdduna jabaram wala ay doomam duñ ko donn. ay fameem ñoo koy donn ay magam ak rakkam ak seeni doom. ci loolu ñuy doon sam papa mooy suñuy doomi baay. doomi rakkam ak i magam. teguwul fenn mais aada la woon boo xam ni kenn mënu ko woon contesté. surtout nag sama yaay bi nga xam ne ci la yaru. léegi dañu obligé génn suñ kër papa bàyyi fa lépp lu ñu amoon ak suñ bagage yépp. pour neexal sama yaay ak beneen jabar bi sama papa amoon ku nekk dañ laa jox wenn bëy. du woon force mais ci seenu mbaax la bien sûr. ci bëy woowu la histoire bu siiw biy jógee muy la chèvre de ma mère. histoire boobu ma poussé ci ma tabax sama capital ci revenu yu ndaw yi ma doon am. chaque jour nit ñi dañ doon bëgg ma leen di nettali histoire boobu ci samay conférence. ñu ma doon encouragé pour ma bind ko ci téere ndax ñëpp mën cee jariñu. ñu jël bëy woowu jëm ci village bi sama yaay dëkkoon. bàyyi ginnaaw richesse bi ñu amoon yépp. sama yaay war a delluwaat dëkkaat ci néegu ñax mook juróomi doomam ak wenn bëy. ginnaaw bi mu defee 20 at ak juróom ak sama papa mi nga xam ni moo ëppoon xaalis ci dëkk ba. bëy woowu kese nag lañu donn ci suñu papa. mooy benn richesse bi ñu am ñun famille bi yépp. suñu àdduna yépp ci moom la wékku woon. waaye ñun ay xale lan woon mënuñu woon a comprendre loolu. waaye gis nañ ni yoon wi yépp suñu yaay day jooy rek rangooñ wi arrêté wul benn yoon. lan moo tax waruñu rey bëy wi. bi ñu agsee ci village bi on a obligé ñu dund gu metti. dund goo xam ne lépp day changé. habitude yépp changé surtout lekk gi. mënuñu woon supporter façon lekk yooyu ndax li ñu tàmmoon mooy lekk yàpp saa bu ñu neexee. ñu commencé nag di teg mère bi pression pour mu rey bëy wi ñu lekk ko. mère bi dund ci loolu souffrance bu jéggi dayoo waaye terewul mu bañ ni du ko def. suñu yaakaar tas ci moom ñu gis ni dafa soxor wala dañoo bañ. benn ngoon ñu toog wër benn taal di jaaru. mu leeralal ñu li tax mu jël décision boobu fekk rangooñ yaa ngi tuuru. mu ni ñu damaa def loolu pour yéen. parce que bu ñu reyul bëy wi mën nañoo génne ci situation bi ñu nekk. waaye buñ ko reyee léegi dootuñu génn ci situation bii. comme ooma lu ma leen dimbalee nii la ñuy dee benn ba jeex. bi mu ñu waxee loolu ñu mag ñi commencé ñoom it di jooy. ndax xam nañu léegi gravité situation bi. ñu wax mère bi ni ko bu mu ko rey parce que suñu dund menacé wu. ñu commencé di ko tuddee source de vie. mu doon bëy wi nga xam ne suñu dund ci moom la basé wu musul tàqalikook ñun. enfin miracle am. bëy wi commencé na nag di jël poids. benn bis mu xëy rek am doom. mënoo imaginer sax mbégte miñ ci àndaloon. wenn bëy lañ amoon léegi am nañ 2 bëy. yàggul dara bëy wi amaat ay seex. comme bëy dafa gaaw a bari bëy yi commencé di jur ay seex 2 ba 3. ginnaaw at yu néew ñu am géttu bëy. géttu bëy googu dimbali nañu ci côté yépp ci suñu àdduna. delluwaatoon nañ di dund comme niñ doon dundee avant suñu papay gaañu. avenir bu ñu sacrifié. léegi xam nga ni ñu mujjee suñu bëy wi am nañ ci gétt gu rëy. waaye suñ tànta bi mooy suñ beneen jabaru papa bi nan la def ak bëyam. moom it dafa àndoon ak i doomam dem village bi mu dëkkoon. ñoom it dund gi taroon ci ñoom ñu amoon jafe-jafe lekk ak faj seen soxla. ñu jëloon décision rey seen bëy lekk ko. sacrifié ko avant sax muy am ay doom pour dund mbégte bi teew. sunu tànta jooju bi mu ñu seetsee danañu mënatul dékku toog di gis ay doomam di jooy ndax yàpp. dafa waaru bi mu gisee li ñu am ci ay bëy lépp. mu xam ni dafa def mauvais choix ci tànn mbégte bi teew. sacrifier avenir bu mënoon a neex. sang yu bees yeeg rey bëy yi.
jamono bi ñuy am ñun géttu bëy suñ doom baay yi nga xam ne ñoo doon woon sama papa nañ leen def seen géttu bëy yi amoon ñooñu diir bu gàtt lañ ci teg ñu ñàkk lépp ba amatuñ dara mooy li ñuy wax ni yombul nga gérer alal joo liggéeyul ak sa effort bopp loolu moo dal suñ doom baay yooyu nga xam ne dañoo xëy rek doon suñ alalu papa seen papa nag ñoom ab rëbb la woon jamono yi seen papa di rëbb ay kéwél ci àll bi ñoo ngi rey jur gi nekk ci tool bi loolu ñu doon def moo tax tool bi dem ba desatul benn jur en général ñuy doon alal dañuy gaaw lool ci dépassé ko parce que dañuy wax ci seen xel ni dépasse yu ndaw yi mu bëgg a def lan la mënal alal ju bari ji yëpp day mel ni ku yor menn mbalka bis bu nekk nga tàng tuur te rempli woo bu yàggee mu jeex tàkk bu demee ba ndox mi jeex nag ngay soog a xam valeur ndox loolu nag moo dal suñu doomu baay yooyu foofu la histoire bi jeexee suñu bëy ñun meññ na gétt gu rëy suñu bëyu tànta rey nañ ko avant muy am dara bu fekkee suñu doomu baay yi doon sam papa dañoo sacrifier seeni gétt ngir seen bëgg-bëgg yu teew fii dañuy ñëw ci lan moo tax ñu indi histoire bi ak lu tax histoire bi am solo Ricardo day wax ni sama yaay jàngul école deful sax école primaire xamul sax ban heure moo jot waaye terewul mu jàngal ma leçon bu rëy ci riche ak richesse looloo ma dimbali ma commencé à zéro dem ma doon entrepreneur bu mag nee na bu may tukki di def samay conférence di jàngale damay gis ni ci commencement bi nit ñi dañuy hésité ndax ngëm-ngëm bi ñu am ci ni am alal ju bari baaxul ba tey ñu bari ñoo ngi amee ngëm-ngëm boobu ci ñoom dafa mel ni am alal ju bari bàkkaar la waaye ginnaaw bu ma waxtaanee ak ñoom dañuy commencé comprendre ni am alal ju bari lu baax la bu ko defee ñu may laaj ak situation yu métti yi ñu nekk ndax mën nañ yaakaar richesse comme man ma leen di tontu ni man ngeen am li ma am ba am sax lu ëpp li ma am bu ngeen appliquer base yi ma appliquer pour résoudre samay problème ñi ci ëpp dañ may laaj nan lan mën a defee loolu bu ñamul alal juñ commencé ñoom ñëpp am nañ ay xalaat yu baax waaye amuñu alal looloo tax ma leen di nettali histoire Chèvre bi ndax ci histoire bi dinañ ci jàng ni ku nekk mën ngaa réussir ku nekk mën ngaa contrôler sa avenir yow tamit bu fekkee bëgg ngaa nekk riche te ñàkk xaalis moo la baare téere bi dina la convaincre que ni mën ngaa nekk riche moo xam ak ci situation boo mën a nekk secret bi nekk ci téere bi boo ko comprendre mu changer sa situation secret boobu mooy base bi nga xam ne ci lañ tabax richesse boo mën a gis sama expérience ci échec am diplôme pour ne Ricardo nee na dama bokk ci génération boo xam ne dañoo màgg ak ay gént ni école dinañu jàngal nu ñuy def ba réussir suñu papa yi dañ ñoo jàngal demal école jàng boo bëggee nekk dara boo amee diplôme bu baax di nga am dund bu baax li ci gën a doy waar mooy suñ famille di ëpp luñ doon am ci bëy ci sama jàng lañ ko investir maa njëkk a dem université ci suñ famille ginnaaw bi ma jàngee ba jeexal dama gëmoon ni préparé nañ ma pour ma am liggéey ak ma nekk riche waaye ma am problème bu rëy ndax mënu ma woon a am benn liggéey bu am solo ak diplôme yi ma am ci philosophie 3 ans ginnaaw bi ma paree jàng def naa lépp lu ma mën pour réussir waaye mënu ma woon a am lu ëpp $15 par weer mbir yi dafa changé am diplôme taxul nga am liggéey bi nga bëgg ñi am diplôme ñoo ëpp fuuf fonction yi disponible bu fekkee avocat yeeg ingénieur yeeg économiste yi ñoo mënul am liggéey kon waxuma la ak ñun ñi nga xam ne philosophie lañ jàng wala ay littérature bi ma demee ba am 28 ans laa xam ne sama rêve bu nekk riche peut-être du mës a réaliser wu surtout nag bi ma demee ba xam ni diplôme bi ma concentré wu sama dund gi yépp assuré lu ma benn réussite benn feuille la rek boo xam ni moo këy de journal yeeyam amul benn valeur dama doon ragal dugg ci 30 ans yi te duma mën a former famille duma mën a toppatoo sama bopp duma mën a toppatoo sama yaay bi nga xam ni moo ma yor ci ndimbalu aw bëyam nee na damaa tiitoon boole ko ak stressé wu bëgg gi ma bëggoon réussir tax na def naa lépp lu ma mën pour am liggéey mais dara ma wut bourse pour génn dëkk bi dem jàngi yokk samay diplôme ngir mën a am liggéey waaye dara sottiwul créé naa ay projet yu extraordinaire wër fu nekk financement waaye dara damaa gëmoon ni nit ki mën am sax lu mu lekk bu amul fonction bu baax jamono boobu laa commencé pour la première fois di xalaat ci baat yi sama yaay mi demul école nan la def ba yor ñu ni mu waree man ma yor samay diplôme te mënumaa sax lijjanti sama bopp bu ñu juddoo ci famille yu pauvre est-ce que mën nañu yaakaar réussir fan laay jëlee capital pour commencer def commerce question yi ma doon posé sama bopp leçon yi ma jàng ci école bi yépp amu ci woon tontu école mën nga faa jàng lépp ba mu des nooy feesale say poos donte ci Afrique am na ay millions yi nit yu bàyyi école waaye taxul ñu génn ci pauvreté dafa mel ni riche mooy défi bi gën a mag ci africain yi pauvreté mooy base problème yi ëpp yi nit ki di dund nee na chaque jour dama daan laajaat sama bopp nan la sama yaay mi demul école def ba yor ñu man ma am diplôme yu kawe te mënuma réaliser dara lan mooy sama secret yaay question boobu daf ma poussé ci ma comparer sama bëyu yaay mi nekk dëkk ba ak bee xaalis yi nekk fii ma dëkk bëy bi moo doonoon sama capitalu yaay door resesam ci ville bi ma nekkoon bëy $50 la ko doon jar mooy équivalence su 30 000 francs yu manqué tuuti
damaa jëloon décision ni duma def comme ni ñeneen ñiy def. duma toog rek di xaar liggéey boo xam ne xawma kañ lay ñëw wala di xaar ku ma lebal xaalis pour ma commencer commerce. te ci Afrique banque yi duñ la lebal boo amul garantie bu tolloog li ngay leb. ku amul lu mën a tabaxum néeg nan lay joxee garantie kër. naka la histoire bi changé sama dund. ci histoire bi laa xamee ni saa bu ma amee $50 am naa aw bëy. naka noonu bu ma dépassé $50 ci samay bëgg-bëgg rey naa bëy woowu. ak lépp lu mënoon a jóge ci moom à l'avenir comme ni sama tante defoon. xam naa ni damaa war a def comme ni sama yaay defoon, damaa war a téye $50 def ko mu màgg. waaye problème bi moo doonoon amu woon $50. sama premier objectif moo doonoon ma am $50 njëgu bëy. waaye ak salaire bi ma amoon muy $15 mënu ma woon denc lu ëpp $10 ak lu ma sacrifié wu. moo tax damaa obligé xaar 5 mois pour mën a dajale somme boobu. jamono boobu maa ngi doon gëstu fépp ci loi yi tax nit ki am alal nekk riche. trouvé wu ma woon dara lu dul loi épargne. mooy loi bi wax nga denc lu mu néew 10% ci li ngay gagné. boo bëggee am liberté financière. malgré góoma ko woon waaye damaa jël décision essayé. heureusement miracle am avant muy am 3 mois. maag sama benn xarit dafa am lu ñu doon liggéeyal benn mag mu jox ñu $30. ci guddi googu laa matal $50 njëgu bëy. ma kontaanoon trop nag ci loolu. sama xarit bi nag moom dafa def comme sama tante. maanaam dafa dépassé xaalis boobu. jënd ci ay yére pour dem soirée. waaye man damaa def comme sama yaay. jël décision bañ a rey wenn bëy yu ma am fexe mu njaboot. en réalité rek riche ajuwul ci alal ji ngay am kese. ci li muy aju mooy li ngay def ci alal ji ngay am fi nga koy dépassé. ci dépasse boobu nag dañ ciy niroog ñetti catégorie yi. bi ci njëkk mooy sama tante. mooy représenté ñi nga xam ne dañuy am revenu bu ndaw. non seulement li ñuy am bariwul ba pare dañ koy dépassé ci ay passif. bu ñu paree gis ni li ñuy am doyul ba tax duñu mën a denc dara. mooy ñi nga xam ne dañuy rey wenn bëy wi ñu am. ñooñu dañuy continuer nekk pauvre seen ngir di dund. ñaareel bi mooy sama doom baay yi doon woon sama pap. ñooñu ñooy représenté classe moyenne bi. mooy ñi nga xam ne dañuy am revenu bu kawe waaye dañuy am niveau de vie bu kawe. nga xam ni ñoom bépp revenu bu ñu am dañ koy consommer. comme tukki oto ay yére. mooy ñi nga xam ne dañuy rey seen bëy yépp saa ñu bàyyi yenn yi. ñetteel bi mooy sama yaay. mooy représenté ñi nga xam ne léeg-léeg revenu bu ndaw la ñuy am. waaye ci seen muus ak seen sacrifice dañuy wàññi lenn ci li ñuy am. ngir tabax seen capital pour investir. ñooñu comprendre nañ base bi tax alal yokk. te mooy mën ngaa am géttu bëy ci wenn bëy. ndax mën nañu doubler alal. nee na sama problème moo doonoon nan laay yokkee $50 yi. bu dee bëy bi moom day jur naturellement. da nga koy xontu rek xaar bis ñëw mu jur. waaye $50 yi moom mënul yokk boppam. moo tax ma dem jàng yeneen loi yi yokk xaalis ginnaaw bi nga épargner. te muy gérer say investissement normal pour am ay bénéfice. après ma teg objectif àgg ci $400. muy njëgu juróom-ñetti bëy. tegoon naa ay plan pour liggéey yu ndaw yi ma war a liggéey ngir àgg ci somme boobu. donte metti woon na ci commencement bi. waaye àgg naa ci somme boobu temps bu gën a gàtt bi ma foogoon. léegi comprendre naa beneen loi pour réussir. léegi am naa ay objectif ak i plan yu rëy ma bëgg a doubler sama xaalis. waaye bi ma xamee ne nag objectif dafa war a nekk lu leer. ma teg objectif am $3500 ci benn at. muy équivalent su 2 millions francs CFA yu dëkk. boobu maîtriser naa épargne ak ay liggéey yu ndaw ndawaan yi ma mën a may xaalis. après 12 mois laa àgg ci objectif boobu. mënoon na maa utiliser xaalis boobu pour tabax kër, jënd oto wala jënd yére. waaye dama ko doon xoolee comme gétt bëy gi ñu amoon. moo taxoon bëgguma ko woon dépasser. dëkk yi nga xam ni ñoo gën a cher dund bëy dafa doon jar $100 au lieu $50. léegi kon sama capital toll na ci 35 bëy. moo tax sentiratuma woon pauvreté. nii laa commencé nag di liggéey. nee na ci chapitre yi di ñëw dinaa la indil base yi tax ma jóge ci $15. dem ci $50. jóge ci $50 dem ci $400. jóge ci $400 dem ci $3500. jóge ci $3500 dem ci ay millions $. moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a am $50 wala $100 njëgu bëy ci dëkk bi nga nekk. am nga opportunité wu nekk riche comme man. ci sart nga respecté loi yi, topp conseil ak stratégie yi ñu teg ci téere bi. benn loi rek mooy tax nga nekk riche mooy li ñuy wax épargner. muy denc ak investir. comme ni géttu bëy jugee ci wenn bëy wu ñu toppatoo normal. man nga nekk riche ndànk-ndànk boo dee denc ak di investir. loolu sa responsabilité la, bul xaar état wala keneen ku mën a doon mu def loolu sa place. man ngaa tabax sa avenir bu riche boo amee intelligence financière. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen. di leen jox dig daje ak deuxième vidéo bi balaa yàgg dara incha allah. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.
boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ